أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه خديمه وأمته وسلم تسليما mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar jiital ci nuyoo bi saahibul fadila Cheikh Mouhamadul Mountakha ñaan suñu borom yàggal ko fi lool ba lim naanal liggéeyal ko Cheikh Ahmadou Bamba suñu borom àggaleel ko moom àggale naa ni boppam di nuyu itam suñu jëwriñ suñu am di mbootu benn Fall di ñaan suñu borom moom tamit yàggal ko fi lool jotaay bi mu toogal maam Cheikh Ibrahima Fall ñu suñu borom jubbaleel ko àggaleel ko yéene ak liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey te jëmale ko ca maamam bi sedd noonu la ñuy nuyoo tamit mbokki taalibe yi yëpp di leen siyaar bu baax a baax di ñëw ak yéen ci benn thème boo xam ne ñu ngi koy ñëw ak yéen jagleel ko weeru koor muy weer woo xam ne weeru ngëneel la weer woo xam ne it dañoo bëgg jàmm bi ci boppam mu doon weeram woo xam ne da ciy jaamu yàlla ak di ci liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy weer woo xam ne buñ ci àggatee suñu borom day wax ne shahru ramadan alladina unzila fihi quran hudan linnaas di weer woo xam ne itam ci la alquranul karim wàcc di wàcc ci guddik laylatul xadar di guddi goo xam ne guddi ngëneel la xëy na dinañ ci àgg bu baax a baax ci jotaay bi noonu la ñuy màggalee weer wi nga xam ne mooy weeru koor muy weer woo xam ne dafa ñëw di gindi nit ñi ci boppam di tegu ci yoonu jub di tegu ci yoonu siraatal mustaqim boo demee ba ci biir suñu borom day wax ne yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun di weer woo xam ne itam ni ko suñu borom farataale ci ñun noonu la ko farataale woon ci ñi nga xam ne ñooy jiitu woon ci lislaam nga xam ne weer wi du ñun rek la ko suñu borom sant waaye da ko farataal ci ñun ñu jiitu woon ci lislaam di weer woo xam ne itam laallakum tattaqun maanaam di weer woo xam ne fitna tax suñu borom teg ñu ko wala di ñu ñàkk a lekkloo wala di ñu bàyyiloo noonu waaye weer la woo xam ne suñu borom da koo def ngir dimbale ci jàmm bi ndax azumu limaana aji si bii suñu borom nee na koor moom fayloo ma ko yonent fayloo ma ko kenn man sama bopp maa koy fayal sama bopp loolu nag jàmm bi bu ko xamee kon war nañ góorgóorlu bu baax a baax ci jaamu yàlla ci màggal weeru koor weer wi du weeru fo ba ay caaxaan ndax weeru koor weer la woo xam ne nit ñu bare jàppal nañu daanaka weer wi ci suba gi la yem am na ci ñoo xam ne daanaka bu ñu xasee ba dog rek lépp lu ñu bëggoon a def ci aw safaan ci bëccëg gi danañ ko def ci guddi waaye suñu borom waxul loolu ndax waxut ñuy woor par bis waaye weer wi la wax guddi koor ci weeru koor la bokk kon nit ki bu waree ba ngoon jot li nga waroon a def ci suba gi ci ay tiyaaba ak di ko jaamoo yàlla bu dee ci guddi nga ko nar a yàqat daanaka mënoon ngaa lekk ka naan weer la it woo xam ne suñu borom farataal ko ci ab jullit mu am ñaari farata rek mooy yéene ak bàyyi lépp lu lay tax a dog ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dara wax ne koor buñ ci eggeetee iza jaa ramadana futihat abwaabul jannati wa xullifatil abwaabu naar wa shufidat shayatin day weer woo xam ne buñ ci eggeetee suñu borom day daal di ubbi bunti aljana yi daal di tëj bunti sawara yi weer bii rek la ko yàlla jagleel weer woo xam ne it suñu borom wa sufidatu shayatin day jéng saytaane kon nit ki bu nekk ci weeru koor di def ak ñaawteef baa muy def loo xam ne nii pour rafetul la bu boobaa responsabilité bi ci moom lay nekk waaye nekkatul saytaane moo ko jay baa moo ko yàqal saytaane nag bëri na doole lool waaye dañ koy jéng weeru koor rawatina guddik laylatul xadar bisub laylatul xadar moom nee nañu saytaane du ci wàcc kon bis la boo xam ne itam bis bu mat a bàyyi xel la bàyyi lépp lu lay tax a dog nag dafa bokk ci yi nga xam ne daanaka cité nañ ko ci bu baax a baax te mooy lekk ak naan sëy ak xalaat yoo xam ne xalaat yi ñaawteef lay doon bu ñu waxee lekk ak naan maanaam nit ki woor ba noppi lekk te tay ko bu boobaa day daal di fay kooram waaye fay gi ngay fay koor da ngay fay ba noppi daal di kafaara rek buñ koy wax mooy fay ñaari weer yoo xam ne da nga koy toftale te benn bis boo ci dog ñaari weer yëpp day yàqu te loolu nag jàpp naa ne jëru ko wax dëgg yàlla dog benn fanu koor fay ñaari weer jëru ko nit ki tamit bu ci naanee te tay ko wala bu fekkee daa lekk te tayu ko bu ko tayut koor gi du yàqu
waaye bis boobu da koy warmal maanaam bu ko koo xam ne dafa xëy lekk te tëyu ko jàpp na ne fàtte na mi ngi ci koor bis boobu koor gi baaxatul da koy fay waaye du lekk du naan moom day daal di warmal bis ba rek ngir warmal weer niki noonu tamit sëy weeru koor day yàqu koor waaye rawatina nag tey ji bu fekkee nit ki dafa am soxna sëy ak moom ci weeru koor daal di xëy ci bëccëg bi daal di woor te fàtte sangu janaba loolu yàqul koor ndax sangu ga farata yàqul koor waaye daal lañ ci doon bu borom xam-xam yi di sikki sàkkal mooy ñàkk julli fajar bi loolu moom fa la sikki sàkkal bi am waaye ni mi ngi mel ne tey ku tëddoon koor daal di biddanti rek kon boo xëyee da ngay war moo tax ki nga xam ne dafa sëy ak soxnaam ci guddi weeru koor bu xëyee suba dafa war a yéene rek daal di woor yéene ci guddi gi da koy def bu xëyee suba rek daal di woor loolu sax bi weer wi tàmbali yéene woon na woor weer wépp kon boobaa yéene googu day daal ci duggaale loolu moom yàqul koor kenn kii tamit wax ne nit ki bu fekkee dafa tëdd bëccëg weeru koor daal di gént gis mandi yi bu boobaa kooram yàqu day daal di sangu rek daal di seeral ay yërëm baa mu sori leneen daal di continuer kooram wuuteeg nag ki nga xam ne moom moo sabab loolu moom génn niki ki nga xam ne tey dara xalaat yu ñaaw baa muy xalaat loo xam ne lu bon la baa mu koy seetaan ba loolu génn ci moom bu boobaa koor gi day daal di yàq te it da ngay kafaara ñaari weer kon sababu ki nga xam ne moom daa tëdd ci weeru koor bi rek fa gént moom boobu nekkul ne nit ki mooy ànd ak xelam ndax li xew ci biir gént moom loolu moom leneen la du tey tayeefu nit ki moo tax mu di ko def kon loolu yàqul koor ndeke noonu itam ñi nga xam ne tey dañuy jëw ci weeru koor baa ñuy wax loo xam ne nii nekkul ci ñoom misaal ay fen la wala loo xam ne tey aw ñaawteef la loolu yàqul koor waaye mën naa wàññi yoolu koor ni ki série yi nga xam ne dañ koy def ngir ci weeru koor di ko dàqi koor loolu yàqul koor waaye mën naa yàq yoolu koor fay ga nga ca waroon am mën nga ko cee bañ a am ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danaa wax ne man lam yada qawla zur wal xamala bi fa laysa lillahi hajatun fa in yada tahamuhu wa sharabuhu am na si ñoo xam ne la wax seen weeru koor yi de mënoon nañoo lekk ak di naan ndax seen koor googa de seen bopp lañ koy waral waaye yàlla nangu ko mooy ñi nga xam ne dañuy woor di jëw baa ñuy woor di def lu bon baa ñuy woor di wax lu bon ndax nit ki bu wooree bu la nit bëggee ñëw dagg sant ak yow nee ko damaa woor nit ki bu bëggee ñëw di la nettali loo xam ne du dëgg ba mën nga see jële jëw seen diggante yi ñaar te bakkaar bi boobaa yi ñaar ñëpp dañ koy aju booba nee ko damaa woor ndax weeru koor weer la woo xam ne nit ki da ko war di ko màggal ak di ci jaamu yàlla ak di ci yéene lépp lu baax te weer la woo xam ne am na ku mos a ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal koy laaj ku ñuy wax abi ummat daal dikk ci yonent bi daan ne ko faqul du umurni bi amri aqshu anka fa xaala anka bi zoom ne ko damaa bëgg daal nga dénk ma dara loo xam ne daal barkeelu lay doon sama diggante ak yow nga xam ne yow yaa ma koy digal ma di ci barkeelu yonent bi ne ko deel woor digal naa la deel woor dana ko woor de fa innahu la misla lahu amut lenn lu mel na moom ci jaam bi ci xeetu jaamu yàlla weeru koor nag muy jigéen gi nga xam ne tey dafa xëy ci weeru koor règle daal koy dikkal misaal mu gis mbaax weeru koor jigéen ji bu ci gisee mbaax donte benn minute moo des ci koor gi koor ga daal day yàqu koor ga yàqu na te kooku it liñ mayoon kiy lekk ak naan mayuñ ko moom ndax kiy lekk ak naan da koo tay lekk naan kooku day warmal bis bi waaye bu dee jigéen koo xam ne daa gis règle ci bëccëgu weeru koor moom day continuer lekk ak naan bu noppee daal di fay bis boobu ni ki noonu itam jigéen moom waxtu wane ci koor gi buy ndogu wala bala moo xëdd war naa làqatu seet boppam ba xam set na wala setu bu setee itam mën naa continuer daal di woor bu dee setul nag ba tey day continuer rek jàpp ay fanam bu noppee daal di doog a fay ni ki noonu itam jigéen gi bu fekkee dafa set ci njël maanaam ci guddi gi waxtu yi nga xamante ne ñu waaj a xëdd mu set ci diggante boobu moom dafa war a xëy rek daal di woor kon kooku bu sanguwul farata yàquwul kooram la kon kooku bu sanguwul farata yàquwul koor ga waaye dafa war a xëy rek daal di woor ñu bari nag dañ ciy juum ndax dañuy wax ne ñenn ñi dañuy wax ne set naa waaye sangu mu farata
moo ma tee war loolu njumte la donte dangaa set sa ngoo farate yàqul koor gi man nga ko def boo xëyee suba daal di war ni ki noonu itam koor buñ ci wooree ba noppi am na juróom benn fan yoo xam ne dafa toftaloo ci weeru koor loolu la suñu mag ñi daan wax gunge weer wi nag dafa doon loo xam ne tey nit ki bu ci nekkee war na bu wooree ba koor gi jeex mu gunge juróom benn fan yooyee ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko waxoon ne man zaama ramadana suma tabbaha shattan min azawali kaana kasiyaami dahri loolu de juróom benn fan yooyu nit ki bu ko wooree day mel ne ku woor diirub jamono kon baax na ci lool nit ki bu wooree ba koor gi jeex juróom benn fan yooyu sës ci koor gi mu daal koy gunge weer wi waaye nag bisu xeet du ci bokk mooy bisu korite gi ndax bis boobu moom dafa araama woor moom bisu Tabaski ñi ko noonu tamit jigéen gi nga xam ne tey daa amee bor ci biir weeru koor bu ci génnee li gën mooy mu teel a fay ay borom ndax am na ci ñoo xam ne seeni bor day dem ba daanaka màggal ñii dañuy dem ba daanaka rajab ñii dem ba saxbaan ñii sax seeni bor fekkaan leen ci biir koor waaw wuute am fa nag ndax nit ki bu fekkee say bor da nga ko amee ci biir koor gi mën nga koo fay ci biir koor yi gàtt nga ni ku ci mel ne juróom-ñeenti fan yi Tabaski wala yawma Ashura wala ñetti fan yi Tamxarit bis yooyu nga xam ne dafa baax a woor nit ki mën na cee fay ay borom donte fukki fan ak juróom nga ci am mën nga ko cee fay te yéene ko ci du tee ñu nangul la nit ki noonu tamit dafa am ñoo xam ne moom koor ngant la ci ñoom mooy jan mooy ki nga xam ne tey mag la mag bu demee ba nga xam ne toll na ci néew kàttan lool bu boobaa dañuy wax ne kooku koor wàcc na ko waaye yëmuñ ci loolu rek bis bu nekk ci koor gi dafa war a génne loolu ñuy wax muddum ceeb te mooy 625 grammes toll ci liibar ak genn waa liibar ceeb mag mi nga xam ne dem na ba nga xam ne nii jëm na mag te bu kooree mën na koo sonal kooku moom dañuy sart ci moom bis bu set mu génne loolu donte sax day wàññi fani koor gi ci njëlbeen gi mu génne ko xool li mu toll mu joxe ko jox ba it sartuñ ci ku mu ko war a jox moom mën na ko jox nit wala mën na ko séddale rek waaye 625 grammes lay génne te moo toll ci liibar ak genn waa liibar ni ki noonu ki nga xam ne tamit koor gi wàcc na ko mooy nit ku feebar ndax feebar ba ñuy wax mooy feebar bi nga xam ne médecins yi xool nañ ba xam ne kii ñàkk a lekk wóoru ko ñàkk a lekk bu ko defee mën na ko indil gàllankoor ba koo xam ne tey feebaram bi lu lekkut mën naa wàññi dara ci biiram wala mën na koo lor kooku dañuy wax ne kon li gën mooy mu bañ a woor waaye ba tey itam kon kooku loolu moo ko war waaye bu fekkee feebar la boo xam ne dafa dëkk ci moom nag lañ wax nga xam ne wax dëgg yàlla diiru koor gi yëpp mën naa bañ a wér kon bu boobaa feebar boo xam ne dëkk na ci moom may nañ ko mu bañ a woor waaye nag bu fekkee feebar la boo xam ne da koy dal rek léeg-léeg bu boobaa moom day wàññi fan yi mu banal ci biir koor gi bu noppee mu fay niki noonu tamit wër ki nga xam ne tey jigéen gi nga xam ne dafa toll diggante te diggante bi muy toll diggante weeru koor fekk ko ci digg ay weeram nga xam ne moom daanaka fekk na mu diis lool kooku it may nañ ko mu bañ a woor ndax lan ndax dañuy wax ne bu wooree mën naa lor doom ji ci biiram kon bu boobaa li gën mooy mu bañ a woor ndax bu wooree mën naa lor ki nga xam ne moo nekk ci biiram waaye bu noppee nag moom day daal di fay bu noppee day jàpp weer yooyu fan yooyee bu génne ca weer mu daal di fay ni nga noonu tamit jigéen ki nga xam ne dafa day nàmpal maanaam dafa toll ci nàmpal kooku it la gën may nañ ko mu bañ a woor ndax moom it bu wooree doom ji ci boppam dundam ci moom la nekk te mën naa bañ a am lu mu dundee ci moom maanaam lu mu nàmpee ci moom kon bu boobaa moom tamit li gën mooy mu bañ a woor waaye tamit tegal nañ ko ci ay sart yañ tegaloon mag moomee mooy moom tamit bu noppee ci koor gi day fay te fay it bis bu set day génne 625 grammes te mooy liibaru ceeb ak genn waa liibar kon koor daal mi ngi noonu ndax koor moom lenn la loo xam ne ci nit ki suñu borom tegu ko ngir ab coona ba aw mettit ndax suñu borom dafa xam ne yuridullahu bikum yusra wala yuridullahu bikum usra lu yomb laa leen di teg waaye du ma leen teg loo xam ne nii lu jafe lay doon ñi ngi noonu tamit koor wëru gone gu ndaw koor wëru ko bokkut ak julli ndax julli moom dañuy wax ne gone gi bu tollee ci juróom benn at jàpp juróom-ñaar dafa war nga koy digal muy julli ñenn ñi sax àgg nañ ba ci di ko ci làpp-làppal ngir mu tàmb julli loolu nag bokkut ak koor nag moom kenn du ko forcé gone gu ko mënut ndax ñu bari dañuy wax ne sax gone ñàkk a woor mooy gën ci moom ci wér gu yaramam kon koor kenn du ko forcé gone gu ndaw
waaye nag bu fekkee moom moo ko bëgg bu boobaa it kenn du ko aaye bu fekkee moom moo bëgg a woor bu boobaa it kenn du ko aaye ni ko noonu it may nañ ko ki nga xam ne dafa nekk ci tukki may nañ ko mu bañ a woor moom tamit ndax koor moom ki ànd ak xelam rek moo koy def ak ki nga xam ne nii majeur na ba toll ci digganteem nga xam ne maanaam koor moom buñ koy wax ci arab baat bi day wax as-sawm te mooy al imsaak wal kaffu ani say ndax mag ñi daw yem ci weeru koor rek am na ñoo xam ne koor gi koor boo koy def sa jëmm moo koy def sa làmmiñ dafa war a woor sa jëmm dafa war a woor say cër benn bu ci nekk dafa war a woor moo tax mag ñi dañ daa wax ne ñenn ñi koor nañ waaye dañoo woor ci seen làmmiñ duñ wax lu bon te it duñ ko tudd ñenn ñi woor ci seen i bët fexe ba xabdul basar li ñuy wax xabdul basar mooy damm sa gis lépp loo xam ne ay ñaawteef la wala lépp loo xam ne lu bon lay doon ni ki noonu itam fexe ba say cër woor doo jug dox jëm ci lu aram doo ko wax te it doo ko wane ni ki noonu itam guddee ngi ci biir koor goo xam ne moom la ñu tuddee laylatul xadr laylatul xadr di guddi goo xam ne guddi ngëneel la guddi goo xam ne guddi gu màgg la guddi goo xam ne itam war na jàpp bi saa yu ca tollee muy ñaan boromam ak di jàng mbaa muy wérd la ca gën sax yonent bi ne la ca gën ci guddi googu sax mooy ñaan ndax suñu borom dafa wax ne guddi googu ci lay séddalee jëfi jaam bi ci lay séddalee jëfi jaam bi fiihaa yufraqu kullu amrin hakim ci la ñuy séddalee teqalee jëfi jaam yi fenn ku ne ñu def ko la mu ko war a def bu ko defee malaayika yi doy doxal mission boobu guddi la goo xam ne tamit xayrun min alfi shahrin la suñu borom wax guddi la goo xam ne moo gën junniy weer guddi gi gën junniy weer nag nit ki bu ci nekkee war na cee xam jëfin bu ñu ciy jëf ndax junniy weer boo ko xaymaa mi ngi toll ci juróom-ñetti fukki at ak ñett ak ñeenti weer génn guddi googu noonu la toll ku yàlla dimbali itam ba nga gudd fan ba dund lu mat juróom-ñaar fukki at te laylatu xadar yépp nga di ko dundal ci jaamu yàlla ak di ko ñaan nee na yaa ngi mel ne ku jaamu yàlla ñeenti junni at yoo xam ne yëpp da nga ko jaamu yàlla kon guddi googu màggaay na màggaay boobee guddi googu itam buñ ci egsee suñu borom day wax ne tanazzalul malaikatu wa ruuhu fiha bi isni rabbihim malayka yi ci boppam dañuy wàcc guddi googu dañuy wàcc di wër pàkki suuf yi ngir ñi nga xam ne dañuy dundal guddi googu ci jaamu yàlla ak di ko dundal ci sunna ak di ñaan seeni soxla nee na guddi googu malayka yi bu ñu wàccee kenn ku ne ci ñi nga xam ne nii ñu ngi dundal guddi googu danañ la jox loxo danañ toog ci sa wet itam di la wéttali ak di la waxal amin te malayka yi dañu wax amin suñu borom da koy nangu guddi googu nag malayka yi doo leen gis ndax ñoom ay leer lañ te leer bëriwut ab yëngutam ak yëngu-yëngu kon ñi nga xam ne tey ay nit yàlla lañ te yàlla muuri seenu gis ci àdduna daan nañ gis leerub malayka yooyee am na ku ñuy wax sayyidatuna Aïsa moom daan laaj yonente bi ne ko su ma tombee guddi laylatul xadar lan lay ñaan yonente bi ne ko allahumma da ngay wax ne allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni da ngay ñaan yàlla mu jéggal la say bàkkaar mu jéggal la ndax yàlla suñu borom sax moom moo bëgg jaam bu ko jéggalu yàlla ku bëgg ku ko jéggalu la ndax nettali nañ ci am benn waaye bu ñuy wax jaxs nag benn waaye la woon boo xam ne ab yëfër la woon ci yooyu jamono mujj na dem nag ba tuub ba dugg ci diine lislaam ñu koy wax Seydina Jaxs mujj doon suñu sang Jaxs moomee moo rayoon Seydina Amsa moo ko rayoon moo tax bi mu ñëwee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di tuub dañu ko man de damaa bëgg a tuub dugg ci diine lislaam waaye damaa def bakkaar bu rëy mooy damaa rey Seydina Amsa te yéemuma sax ci rey ko waaye dama ko xotti ba dindi xol bi te Seydina Amsa moom nekkoon ko jege yonente bi jamono bañ koy wax ak sayyidu shuhada mooy sangu way dee ñi ci jihaad ñii daan ko wax asadullahi gaynde ak yàlla gi Seydina Amsa moom mooy nag yonent bi daan ne ko yow de buddu woon nag lii nga wax de dinaa jëflante ak yow dana demee neneen ndax Seydina Amsa moom nga xam ne ray na jax si daan ne ko man ne dama dégg suñu borom di wax ci alquran ne wa inna ahada min al mushrikina stajaraka fa ajiru hatta yasma kalam allah dama dégg suñu borom daal di wax ne yëfar yi buñ tuubee dugg ci diine l'islam na nga leen accueillir maanaam na nga leen fat
ba keroog ñuy dégg téereb yàlla yonente bi ne ko bu toon ak loolu de dinaa jëflante ak yow ngir Hamza mii nga xam ne yaa ko faat te ko ma jege woon Jaxs moomee nag nekkoon na ci kër yonente bi lu yàgg dem ba yàgg beneen aya alquran daal di wàccaat di wax ila man taaba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu lahu sayyi'ati hasanat aya ba bi ñu ñëwee daa wax ne yëfar yi nga xam ne dañoo tuub dugg ci diine l'islam suñu borom dana leen jéggal seeni bakkaar yi jéggal leen bakkaar yañ defoon donte defoon nañ ko it dana ko soppi aw yiw yonente bi daal di woo Jaxs daal ko koy wax teesi ne ko aaya boobu de man doyu ndax suñu borom dane ñi tuub dugg ci diine l'islam la wax jéggal nga ne seen bakkaar yi ak ñaawteef yañ defoon daan ne ko waaw léegi man su ma tuubee daal di faatu nag su ma tuubee rek daal di faatu kon aaya boobu moom wax dëgg yàlla doyu ñu dem ba yàgg beneen aaya daal di wàcc inna allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna zalika liman yasha suñu borom daal di wax ne man de bokkaal rek la dul jéggal waaye lépp lu nit def ci àdduna mën naa koo jéggal te maa jéggal sax ku ma sox yonent bi daal di woo Jaxs bi mu ko waxee Jaxs daa ne ko li ma yesaaw di moo ma si jaax li ma yesaaw di daal moo ma ci jaax ku ma sopp ndax man na maa jéggal tey ne ma àjjana ëllëg mu yóbbu ma sawara te yoonu kenn du ci nekk ndax loolu moom nit yàlla dañ ko daa wax suñu borom bu ne la dama tabal àjjana bu mu la taxa bàyyi jëf ju baax ji nga daan def ndax man ne na dina la tabal àjjana ba ëllëg mu dugal la sawara te loolu boobaa yoonu kenn du ci nekk moo tax nit ki fu mu toll rek war na góorgóorlu lu baax a baax a baax rawatina ñaan te loolu lii lépp daanaka mi ngi xewee ci guddik laylatul xadri bi mu demee ba yàgg it beneen aaya wàcc muy aaya boo xam ne borom xam-xam yëpp nee nañ nit ñëpp ci aaya boobu lañ gën a sukkandiku ngir yaakaar yërmande yàlla muy qul yaa ibaadiya alladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaxfiru sunuba jamian innahu huwa alxafuru rahim muy aaya boo xam ne tey ñu bare ñu daan mooy yàlla tey aaya boobu dalal na seeni xel ñu njëkk ña ak ñii fi ne te digg aaya boobu ndax suñu borom den yéen sama jaam ñi nga xam ne yéen ak may mooy ak di def lu ñaaw bu leen naagu mukk laa taqnatu min rahmatillah bu leen naagu ci sama yërmande ndax man yàlla lépp laa jéggal inna laa la yaxfiru sunuba jamian lépp laa jéggal man yàlla suñu borom kon bu leen naagu ci sama yërmande ji nee na aaya boobu dalal na xelu mbooleem koo xam ne danaan mooy yàlla ci booba jamono moo tax jamono bi nit ki bu mu ne ci lu bon laa dëkkiral mënuma ngaa bàyyi ñenn ñi dañuy wax ne nit kii saytaane ko jàpp wala raba ko jàpp wala yéen mel waaye loolu bu mu la taxa saalit sa diggante ak sa borom yàlla ku bëri yërmande la te ku bëri tamit ku bëgg jaam bu ko jégalu la dem ba ci biir sax moo wax ne inna allaha yuhibbu tawabina wa yuhibbu mutatahhirin suñu borom jaam bi nga xam ne day def bàkkaar léegi dikki jégalu demaat defaat bàkkaar seetaane man ko ba mu def ko mu dikki jégalu ko yàlla nee na kooku sax da kaa sopp jàmm boobu da koo bëgg ngir ñëw gi muy ñëw nga ñëwaat maanaam jégalu gi muy jégaloo ko jégaluwaat yàlla ne da ko see sopp kon guddi la goo xam ne itam nit yàlla yi daan nañ ci gis lu nekk moom laylatul xadr rawatina ñi nga xam ne yàlla muuri woon na seenu gis daan nañ ci gis lu nekk bokk na ci liñ daan gis ñenn ñi daan na wax nañ guddi gi day leer nañ ndax leerug malayka yi wàcc malayka yi dañuy wàcc dem ci ñi nga xam ne ñooy dundee guddi gi ñu leen di wéttali ak di leen waxal amin ba fajar jot ndax dana tanazzalu malayka danañ li wéttali ak di leen waxal ba fajar jot te malayka yi booy ñaan ñoom ñooy nangu wax amin te ñoom seenu amin suñu borom du ko delloo bokk na ci ngëneeli guddi googu itam nit ñi daanay wax ne bokk na ci li gën te nit ñi daan ko gis ñi nga xam ne yàlla may na ko mooy gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag loolu jafe na lool moo ci gën a jafe ñenn itam ñi nga xam ne duñ gis dara ci guddi googu buñ jàpp ne seenu yaafus la baa ñu jàpp ne li leen war defuñu ndax yàlla moom wala zikrullahi akbaru darajaat wa akbaru tafdilan gëneeli ak gënalante yi wuute yi xalaat loolu fii ci àdduna la tàmbale waaye àllaaxira lay raw ndax kenn ku ne na la yàlla def defu ko sa morom kenn ku ne nam la melal melalu ko sa morom kon wuute gi loolu moom amee na fii ci àdduna ba ñëpp di ko gis ndax kenn ku ne boo xëyee gis koo tane gis ku la tane waaye rawati nag buñ demee àllaaxira kon ki nga xam ne nii gisul ngëneel yooyu yëpp ci biir guddi laylatul xadr bu mu jàpp ne ak yaafusam la ba dafa amul dara ci yàlla déedéet moom na dundal guddi gi rek li mu war a dundee guddi gi rek li ci gën mooy ñaan li gën ci guddi gi mooy ñaan sa borom ndax loolu la yonent bi waxoon Aysa ñaan sa borom jéggalu sa borom mu jéggal la ndax yàlla dafa bëgg koy jéggalu rawatina guddi googu nga xam ne moom lu ko ci waaye ñaan mu nangul la ko mais naka noonu tamit bul yaafus ba jàpp ne sa ñàkka man dara la ndax Sëñ Tuubaa daa wax ne karaamatul wali yu an la yaxsa fi jahirin wa batinin inosiya
nee na karaama dëgg ak xarbaax mooy tegu ci yoonu siraatal mustaqim kon xarbaax yi ñu lay wan bul jàpp ne mbir la wala dara loolu moom yàlla moo koy def ci jàmm bu ko neex waaye suñ bi ne nag karaama dëgg moom ak xarbaax mooy tegu ci yoonu siraatal mustaqim te bañ ko wàcc li ko noonu tamit moom it ku daan dundal guddi gi la ko xam ne guddi gi ñoroon na ko lool moom sëñ bi daana wax ne yaa zahra rabbin karimin fii ka jaadalana bi laylatul qadri saatil fadli wa raqadi inni uhibbuka hubba saati saatalabi min maliki fii ka ijhaadin bila awadi daa doon guddi goo xam ne yow suñu borom maa ngi la ci sant ci weeru tedd yi nga xam ne moom nga ñu wàcceel wàcce ñu ci biir weer wi laylatul qadri bi laylatul qadri saatil fadli wa raqadi muy guddi gi ngëneel boo xam ne képp koo xam ne bëgg na weer wi ak di ko màggal dina suñu borom dina la ci yëkkati defal la ci ay tiyaaba yu bare kon loolu gëstu woon nañ ko lu yaatu ci laylatul xadri di ñaan suñu borom lépp loo xam ne nii wax nañ ko fi suñu borom fulal ñu ko ba mu kawe suñu njort ñun ñëpp ci barkeb alquranul karim ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu